moom mu mucc ci jàmm ñu uufal ko doomam mu koy nampal di ko nampal ba mu yàgg muy nelaw ba mu foree bët bay nelaw ñu sàcc doom jaa jooy ya muy jooy jooy naa lu ko raw ngir bëgg Seydina Muhammad ma ne jooy ya may jooy Rasulullah jooy ya may jooy Rasulullah jooy ya may jooy Rasulullah raw na jigéen du am doom ñu saaju doomam jooy yu ko raw maa ngi koy jooy ngi bëgg Seydina Muhammad bitul ayni lan tanaam yanen min hubbi sayyidi Umar ya basa ذاك السقاء من حب أحمد سند إنسان عيني يحرق بدمه ويحرق وتارة تحرق مثل التساء خذ البرد ننا رقق عصمي ودمي حب النبي الهاشمي أتيه بطعم أمي مثل البكاء أم الولد خطبني يا ولد ولا يبرد محمد جرجان مدينة كوكوي ودير جرجان مدينة kuko takiraw aduna nena man madahani sitran wahida kuma way genn walu way kana ma'i fil janna wa huna ajana lola sono Serigne Touba Khadimul Khadim ku sopp Serigne Touba juga taxaw ci tagu magal Cheikhul Khadim Serigne Touba mag Serigne Touba mag Serigne Touba Mbacké baye fallo masak Bassirou Abdoulaye ak Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké baye sono Mouhamadou Mbacké mani Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma mani Serigne Makhtar Mbacké yow lay real Serigne Cheikh Issa Diène borom ngeen nekk la gan Serigne Cheikh Babacar Daragan Ndiaye Serigne Amar Ani Diouf lambay ñi ne ko daane Serigne Cheikh Mawlo borom Dagana Serigne Bamba ba mi gis ak Bamba moo ba serena Serigne Cheikh Rafal Cheikh Rafal Ahmadou Fall
dénkal ko nga wóolu maam Cerno Birahim daamal daaru moom laa wóolu man Cheikh Bamba moo tax bi muy dem ci géej maam Cerno la dénkoon daaru moom la dénkoon njaboot gi waaye mooy ma yàgg la neexoo man si Anta Mbàkke borom Daaru Salaam borom ngërëm ku sopp man si Anta Mbàkke ju ko taxaw ca kaw ba màggal borom Gaawaan si Bamba nee na ko li ma neex mu yoonu géej man gi yow laa ko may boo di ci sama dëkk fii di Daaru Salaam rafaatale naa la ko waaye nag booy jaay da ngay jaay ka am njëg kan moo am njëg moo mën a jënd mooy Ahmadou Fall Seen Njaay Cheikh Ibrahima Fall maami Serigne Cheikh Fall Baye Góor maami Badiane Touba Fallo maami Serigne Aziz Modou Masala maami Amdi Khadiba maami Amdi Yacine Fall maami yaa ngi faral ku soppi Serap Fall di jël ba xajuma nga ko Serap Fall nee na ñëpp
Babacar léegi. sëriñ Serigne Djili Wada bàyyi sama waaw. Serigne Djili Wada Serigne Djili Wada ngi ñëw ndax aw nag la gàddu démb ci ndigalu borom këram ci bu ñu andi ko fii jaarale ko bay boobu te nag damay wax ne góor lu mu def ñaare na nga xam ni soxnaam am na ci at bu rëy nit dina ni la ngeen waxtaanee dara mu ne bàyyi ba ma waxtaan ak sama jege ñaan te jege naay la bu kenn ko dul soxnaam kon nag fa tabarakallahu day taam yal na yàlla guddal sa fan nee na enveloppe bi moo la ko jox yal na yàlla fekk sa aajo am joxul bàyyi bu suba ngoon ñooy ànd nee na dafa bëggoon a joxe lettre bi rek nee na ndax délégation boobu ba léegi ñu ngi toog nee na ana lettre ba aywa bismillah mu bokk ci muy jànkal ko saa yi waaye mbisaan delloo natt na jëndaa la ndax daa jël lépp damay sant Serigne Touba waaye dama koy delloo wax na ko saa yi ku xam Mourou Mamoun xam ko ci waa ka Serigne Mor Faasa baaxum Serigne Daaru baaxum Serigne Góora baaxum Serigne Mor Faasa baaxum sàmm sàmm mi xam ne leen baax a baax ci njaboot googu la bokk Sëñ Blaat baaxum léegi la fi jógee waaye mbisaan Serigne Mourou Mamoun nee na xam na ne bu doon dërëm doo ko tuddee bis li nga ci séntu mooy jàngoom xasida ak jëmmam ngir Serigne Touba mi ngeen bokk ndax xam nga personnalité yi xam nga borom daraja yi xam nga ñi am xaalis waaye nga ne fa ñëpp ñëpp jàpp Mamoun nii nga xamante ni ñii doomu la am délégation baa ngi nii Serigne Fallou Faye ngi nii sëñ Abdou Sakhir sëñ Noyin Tall ba ci sëñ Góora Baaxu ba ci waa daayira ginnaaw raay bi ba ci waa daayira ginnaaw raay bi ay numaan tabla sëñ Babacar Faloo daayira yëpp ñëwoon oto yëpp feesoon ak moto yi ba am ñu dox ak moto yi te loolu bu ñu amoon lu ko dañ koy indi nee na te loolu bu ñu amoon lu ko dañ koy indi mbisaan jaral nañu lopp lool ndax mbisaan jaral nañu lopp lool waaye joxuñu ko ngir daraja waaye joxuñu ko ngir daraja joxuñu ko ngir xaalis joxuñu ko ngir xaalis ànd gi ñu ànd te mu yàgg te Sëñ Tuubaa tax te Sëñ Tuubaa tax te dara taxu ko te dara taxu lu dul yàlla kese lu dul yàlla kese loolu dong la loolu dong waral loolu sant kon ñu ngi sant di sant Sëñ Góora Njaay di sant Serigne Góora Njaay ak Serigne Mor Touré ak Serigne Mor Touré ak Sëñ Jaasi Jóob ak Serigne Ndiass Diop bu rafetee ndax lii bu rafetee Sëñ Moustapha Bey mi ba ci sëñ Moustapha Bey mi sëñ Ibrahima Bey sëñ Cheikh Bass lépp ñoom la nee na lépp ñoom la ñu ñaan Sëñ Tuubaa defal leen ndam nee na ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa dafa leen ndam dafa leen tawfeex seet na ci délégation nee na xolam seet na baax ci délégation bi nee na man mii nii sama xol seet na ci baax ci kàddu bi bañ ma ko njëkkee def nee na lii nag bu njëkkee def la ngay ñoom maa koy nee na la ngay sol man day daal maa koy ñëw nee na maa ko def lii tamit nii la demee kàddu gi nii rek la mën a demee kon ñu ngi ñaan ni lépp am jàmm waaye sax Alaaji Mbisaan daa sant ñëpp waaye ci xelam mu rafet maa koy mottali waa atelier bii ñu àndal ndax kat doo leen jël ndox Mbisaan léeg-léeg day am ay programme bàyyi fi atelier bi dox kon Ndiaga Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax Amet ñu ngi koy sant Aline ñu gaane ñu ngi koy sant Ibra Mbisaan